أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله بقي بقى سبحانه وتعالى سن بقى من سن دان دل سوات سن يبلو رجب الفردي تي دي ñaar fukki fan ak ñaar ci wër wi ci atam junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñett dëppook ñaar fukki fan ak ñeent ci mois de février 2022 mu mel ni tey bu ñu toppee ci jàmbaar ji nga xam ne moom lañu sunu borom subhanahu wa taala jagleel te mu wàcce woon ci weeru rajab danañ ci waxtaan ci ba dollu ci ay waxam yooyu ne xam ne ak xekkama la waaye tey ñu am dellu gannaaw ci taalibeeg Cheikh Mouhamadul Fadel waaye nirule ko lool nag ak maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne ak moom Serigne Touba waxoon nañ sax dañoo Serigne Touba leen dëppale lool seen mbir moom maam Cheikh ak Cheikh Mouhamadul Fadel waxoon nañ ci njëlbeen ga relation bi nga xam ne am na ci diggante Cheikh Mouhamadul Fadel ak mag ñi waaye am na ci diggante Cheikh Mouhamadul Fadel ak ñi mu bokkal Serigne Touba ak Cheikh Mouhamadul Fadel ak ñi mu bokkal islam bi yëpp rek waaye Cheikh Mouhamadul Fadel boo ko seetee ak maam Cheikh seen mbir dafa dëppoo ci yu bëri ci ak taalibe dëppoo nañ ci bëgg Serigne Touba dëppoo nañ ci jël seen yëpp xam ne xooluñ seen démb xooluñ seen suba waaye seen lépp tey ñu jox ko sëriñ bi dañ cee dëppoo boo seetee li ñu doon wax ci jaxasoo googu ñu doon jaxasoo ci ay kër ni kër Cheikh Mouhamadul Fadel ak maam Cheikh Ibra Fall jaxasoo amul genn kër gu ne jaxasooye soo duggee seen biir da nga fay fekk yoo xam te ne bi njabootu Cheikh Mouhamadul Fadel nga fekk na ñoom ñëpp ñu ngi sëtoo ci maam Cheikh Ibra Fall ñu bëri ci ñoom ba ci xalifa Cheikh Abdou Baraka yal na ko yàlla yàggal te wér boo ko seetee da nga naan la waajuram soxna Seynabou Fall sëñ Modou Moustapha Fall mooy waajuram maam Cheikh Ibra Fall di waajuram mu daal dem ci sama Fall ñu ki noonu sëñ Modou Xabañ soxna Adama sëriñ Hassan mu dem ci maam Cheikh Ibra Fall di sëtam ñu ki noonu sëriñ Saalihu mi dëkkoon Paleen soxna Daba moom daal dem ñibbi ci maam Cheikh day daal dem ci sëtoo ci maam Cheikh Ibra Fall kon xam nga loolu moom lu yéeme la naka noonu boo ñëwee kër Cheikh Mouhamadul Fadel da ngay fekk ne waa këram it noonu lañ nekk woon kër maam Cheikh Ibra Fall muy soxna Mbène mi nga xam ne dénkoon nañ ko sëñ Motal Fall mooy bàyyi wajur sëñ bàyyi Ndaam Fall ak soxna Kunta nekkoon Paleen moom kër Sëriñ Hassan kon loolu day wane na niñ bokkee woon noonu lañ bokkee woon ci ak ànd ak taalibe bi dañ ko nurale woon maam Cheikh daan xool Cheikh Mouhamadul Fadel ci lu bëree bëri ci xam ne ëllëg ko Sëñ Tuubaa nga def ci moom lu bëree bëri ku Sëñ Tuubaa def ci moom lu bëri la waaye ku am ab cër la ba cëram boobu mooy xisaab bu ma fàtte boobu ca ak gën a jamonoom loola wéy na ci seen ànd ba ni mu ko duppee Lamp Fall boobu kon loola war na ne am nañ relation wax ne maam Cheikh moom Cheikh Mouhamadul Fadel bi mas naa ko xëye ñëw sewra na ko barka jàmm lu say tànk mu ne ko dañ doon jàng si ak taalib bi ne bu ñu ko waxee rek su maam Cheikh dafa jóg bàyyi fi sëñ bi dem bu yàgg bi mu delsee fekkaat fi Cheikh Mouhamadul Fadel mu ne ko nga ne lu doon say tànk mu ne ko dañ doon jàng taalib mu ne ko nii la am nga ko mat nga ko sëkk taalib bi moom fuñ la bay nañ la fa fekkaat fu la ndigal bay na la fa fekkaat wax ne moom Cheikh Mouhamadul Fadel mu wax ne moom day suuf daal lay ñee ci ak nooy maanaam suuf waaye bu dee ak taalib bi maam Cheikh la ci roy waaw suuf rek moo ko doy ci ak muñ waaye ak taalib bi bàyyi Cheikh moom ci doy kon wane na ne kum bàyyi woon xel la waaye kuñ bàyyi woon te xel la Xuru Mbàkke gi bi nga xam ne am na ñoo xam ne ci njabootu sëriñ bi lañu bokk ci maam Cheikh Ibra Fall dañoo wàññi ko woon ci at yu mujj yi maam Cheikh yi Cheikh Mouhamadul Fadel dem di ko jaale ji wax nañ ne bi mu jibee kër gi rek maam Cheikh def na xetu suñ Bàmba ngi may xeeñ maa ngi koy bandamti ko ci wàll gi waaye wax nañ ne bi ma génnee daal na ko am na ñuy ñëw de ñu ngi war ay fas am na ko ci war ab xaj ci nekk seen biir
waaye bi keneen génne bañ demee ba jub kër gi nag ba nga sa ak ka génn moom moo xàmmee Cheikh Modou Fall ñëw ne sëñ Fall de moom mooy ñëw nee na maam Cheikh dafa jóg daal di koy gàttandu woo tatagal ko wàcce bi mu wàccee mu sëñ Fall sumi daal yi maam Cheikh ŋàbb ko daal ŋàbb daal yi bi mu jógee ñetti jéego ngir àgg fi nga xam ne fi la toog maam Cheikh dafa liyaar junj ne nañ ko dëppal fi sëñ jaan nañ ko dëppal tànk yi ba sëñ Modou Fadel jàmm santeeg maam Cheikh ba dellu maam Cheikh dafa ibbi liñ këppoon daane leen ay saay sànq Cheikh Mamadou Fadel la nga ni ku ci teg ku ci sëbët tegu nga texe àdduna texe àllaaxira wala ne na kon ko bàyyi xel kon bàyyi ñoom ñaar ñu bàyyante woon xel lañ ndax fa lañ sëñ bi boolee ci ak taalibe ni sëñ Fall di waxee ne suñu jàmbaar ji borom baraag bi nañu ko jàkkwaay na ko nikk na ko taraw liis xeeti teen nga xam ne dootoo gisate wala ngay xoolati lenn lu dul li nekk sa kanam mooy sëriñ bi nga gis ak lu mu mën doon fu mu ko mën a doone lu mu yëngu lu mu yëngu bi rëy rëy yow amatoo soxla ci leneen ci sëriñ bi rek ngay nekk taalib ko ñu ko fekk Cheikh Modou Fadel fekk ko ci man Cheikh Ibrahima Fall waaye fekk ko ci ak njabootam in urida ila al islah wa mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullah